السر والجهر مع الهادي الوفي فقلت يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا صل صلاة فائقة كل صلاة لسرائقائق. asalaamaaleykum mbokki jullit yi asalaamaaleykum mbokki taalibe nuyu seetaan fu ngeen mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew noo ngi leen di nuyu di ca jiital borom Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye nag wàcce waay wi ci ki ñu ne ci ëttam muy jëwrinam ci dëkk bu sell bii nu nekk di njaareem muy Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. sunu jotaayub tey bi nag li ko sabab mooy kenn ci njabootam koo xam ne bu ñu ko tuddee ñëpp xam ab taxawaayam ci Cheikh Mouhamadul Fadal miy way juram waaye xamub taxawaayam itam ci dëkk bi muy Serigne Habibou Mbacké moom Serigne Cheikh moo ñu dajale fii tey ngir nu woote bis bi nga xamante ni bii moom la baaxoo amal muy bisub xasiida bi nga xam ni sabab li mooy ñaanal kilifaam gu tedd gi mu yàgg fi lool te ànd ak wér muy Serigne Fallou Mbacké moom Cheikh Amadou Bassir ren nag sëñ bi jàpp ko samedi le 3 juin 2023 fa mu baaxoo amee muy tawféex ca kër Serigne Fallou Mbacké moom Cheikh Amadou Bassir loolu moo tax nu jotaayoo ak njabootuk Serigne Touba gii ngeen di gis sunu gannaaw jotaayoo ak taalibe yi jotaayoo ak mboolem koo xamante ni bii rek kenn nga ci moom ngir ñu bokk ñu ñëpp woote bis boobu xam naa bala maa sori dama yëkkati sama kaddu jox ko Serigne Fallou ñing mu woote ci turu mboolem soppey Serigne Fallou yi xam ne Serigne Habibou ñoom la àndal di liggéeyal soxna Daba Mbacké moom Serigne Fallilu ak mboolem koo xamante ni bii rek ab daahira nga te nekk ci dëkk bu sell bi di njaarim. su ngeen déggee sama kaddu gi ndigal la rek bàyyi ko si sang bu tedd bi si Serigne Fallou Mbacké moom Cheikh Mamadou Bassir waaye lépp nag di jàmbaar ji Serigne Touba Cheikh Mountakha yàlla fi yàgg te wér ndigal loolu nag la Serigne Habibou joxe jële ko nag si sangam yu tedd yooyu ñuy wax nag si kaddu ki nga xam ni mooy Serigne Habibou yónni nu si taalibe yi yónni nu si soppe yi ak xarit yi ak am di jàmm yi dëkkandoo yi képp koo xam ne aajoo nga soxna Daba Mbacké bintu Cheikh Mamadou Fadal te ngeen di ànd di liggéeyal soxna Jaara ak sëñ Bamba Khadimul Mustafa sëñ Habibou ngi leen di woo si bis bi nag le 3 bii ñu jëm tombeek samedi bokki taalibe yi bu ko kenn wuutee fan la xewee Touba Tawféex yàlla nañ si yàlla yóbbu ak jàmm si barka Balaaji Fallou Mbacké. jërëjëf Serigne Fallou ñing woote bi am na solo lool ku ne xam na ne Serigne Habibou kenn la ci soxna Roqaya Mbacké moom Serigne Fallilu kon njabootam gépp Serigne Fallou ñing woo na leen ca bis ba kon nu yëkkati kaddu gi jox ko Serigne Cheikh Ndiaye Bichri moom nag day woote ci turu mbooleem kuréel yi nekk ci dëkk bu sell bi di njaarim ndax xam ngeen ne Serigne Habibou bis bi daf koo def rek bisub alquran ak xasiida ñoom ñëpp muy duruskat yi ak mbooleem kuy kuréel ci seen tur lay woote kon nu maa si déglu ko. asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Cheikh Moutada waaw comme ni nga ko waxee rek ci bis bu tedd bi nga xam ne moom la Serigne Habibou Mbacké di woote muy ngontum xasida ñu di ko duppee Nour Daarayni muy amee ca Tawféex dëppoo ak samedi 3 juin di bis boo xam ne Serigne Habibou yàgg na ko taxawee defe naa ñëpp xam nañ ko mi ngi ciy soññ nag ñëpp soññ bi nag mi ngi ciy jiital njabootu Serigne Fallou gi rawatina daayira bu mag bi nga xam ne moo féete njaareem ci njiital Serigne Mbaye Loum mi ngi leen woo ak ñi ci aju ñëpp ak yeneen daayira yi nga xam ne ñu ngi nekk ci dëkk bi moo xam Sambé moo xam Ngoye moo xam Jumxel Mbay Toole ak dëkk yi ci aju yëpp seeseen ci loolu tamit sëñ Habib mi ngi woo mbooleem kuréel yi yëngu ci xasaayit suñ ci tuddee daayira xasaayit bu njaareem ci njiital Serigne Momar Diop mu mën a yóbbaale ñëpp sëñ baa ngi woo mbooleem kuy kuréel ak koo xam ne da ngay def njàngum benn bis bi nag ni leen ko waxee rek am ngont la moo xam ne mi ngi tàmbale ginnaaw buñ sëlmalee tàkkusaan di jeex ginnaaw buñ sëlmalee timis sëriñ bi nag moo ñu ubbil liggéey bi ginnaaw buñ jullee tàkkusaan suñ demee ba julli timis mu defal nu ñaan des na ko ubbee njàngum alxuraan moo xam ne daara Serigne Bassirou Dia ñoo koy jiite bu ko defee ñu ànd ak yeneen kuréel yi nekk ci njaareem ñu wéy ak ñun ci njàngum xasida mi moo xam ñiy durus moo xam ñiy yëkkati incha allah sëriñ baa ngi ci woo ñëpp rek incha allah jërë ngeen jëf. jërëjëf mbokk yi kon dégg ngeen woote bu am solo boobu nga xam ne woo nañu ko mbooleem daayira bu nekk njaareem ak foo mën a ne mbooleem duruskat ku yëkkati ak mbooleem koo xam ne yaa ngi durus ñoom ñëpp sëriñ baa ngi leen koy yëgal xam naa dañu yëkkati kàddu gi rek kon jox ko sëriñ Cheikhouna Mbacké mu woote ci turu njabootuk sëriñ Touba gépp nga xam ne sëriñ Habibou am lante na ak ñoom taxawaay bu rafet
su ko defee nu maasi déglu sëriñ bi mu woote ci seen tur. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñuy déglu yëpp noo ngi leen di nuyu di leen siyaare di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha sun borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba yéene ji mu am ci liggéey Serigne Touba bi mu yeggale ko di ñaanal borom ëtt bii ñu toog di sunu kilifa di Cheikh Mouhamadoul Fadal moom Cheikh Mouhamadoul Bachir sun borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba yéene ji mu am ci yoon wi am ko ci lislaam ak ci jullit yi yëpp yàlla bàyyi ko fi te kàttanal ko ba mu yeggale ko tànn ko njabootuk Serigne Touba gi yëpp mu ngeen déggee suñu kàddu nag comme ñi jiitu niñ ko waxee rek noonu yi rek la li ñu fi dajale mooy sunu mbokk mii di sunu baay di sunu xarit di sunu wëllëre muy Serigne Habibou Mbacké bis bi nga xam ni moom la baaxoo di woote muy bisub xasiida di ci fàttaliku ak a ñaanal Serigne Touba waaye nag di ci ñaanal kilifaam gii nga xam ni moom la nekkal muy sunu kilifa di Cheikh Mouhamadoul Fadal moom Cheikh Mouhamadoul Bachir sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko bis boobu nag la ñuy fàttaliwaat mbokki taalibe yëpp mu tombeek le 3 juin incha allahu taala fële ca Touba Tawféex sëriñ bi nag di ko yëgal mbooleem ñi nga xam ne aju nañ ci askanu Maharam Mbacké ñëpp bàyyiwul kenn góor ak jigéen mbooleem koo xamante ni tey bokk nga ci njabootuk sëriñ Touba ak noo ci bokkee ak foo ci bokkee sëriñ bi mi ngi lay woo li tàmbalee ci njabootuk maam Maharam rek buñ ko tuddee tudd nañ ñëpp ndax ca la ñëpp cosaanoo xam naa dañuy bañ a dugg ci lim waaye sëñ Abibu moom mooy yoon wi te rawatina nag ñi nga xam ne ñoom la bokkal dëkk bi ndax lu waay masa woote kat jiitu na ca te it dana ci ñëw taxaw ca taxawaay bu rafet kon sëriñ bi nee na mi ngi woo ñëpp sëriñ bi itam nag dafa bëgg incha allahu taala mboolem kuy ñëw rawatina ñi nga xam ne ñooy kuréelu xasida yi ak ñi nga xam ne ñooy durus ku ci nekk fexe ba tàkkusaan fekk la fa nga jullee fa tàkkusaan ñu mën a tàmbali liggéey bi te jeexal ko ci jàmm kon nag woote baa ngi noonu dañuy bañ a guddal waaye sëriñ bi daal nee na woo na ñëpp képp koo xamante ni mbokk nga baa ngay xarit baa ngay soppee baa ngay wëllëre moo xam nga nekk ci réew mi ba wala bitim réew moo xam nga nekk fii ci dëkk bi ci njaareem wala beneen dëkk boo mën a nekk Serigne Habibou mi ngi lay woo ci bisam bii nga xam ne amul lu dul moom muy bisub xasida yi nag yaakaar naa ne lu waay jàpp lu ko gën amut ndax Serigne Touba lépp lu mu am mi ngi ko amee ci tagg yonante bi alayhi salaatu wasalaam te xasida yi kat mooy li nga xam ne moo doonoon ab liggéeyam moom Serigne Touba mu bañ ko ba waxal boppam ni salaatu sitta bi mat hi sitta taati hi ba tax matishayi at mi juróom benn weer yi fukki weer laak yaar waaye juróom benn weer yii xasida gu sëñ Touba def salaatu ala nabi la juróom benn weer yii xasida gu sëñ Touba def tagg yonante bi alayhi salaatu wasalaam la nga xam ne tagg na yonante bi ba am ci lool keneen mësu ko cee am kon nag buñ jëlee xasida yi def ko muy suñu cëslaay def ko muy suñu ndëgërlaay jàpp ko yaakaar naa ne lépp lu ñu bëgg danañ ko am kon nag sëñ bi mi ngi woo ñëpp képp koo xamante ni daal bëgg nga am tawféex bëgg ngaa dajeeg ngërëmal Cheikh Mouhamadoul Bachir bëgg ngaa dajeeg ngërëmal Cheikh Mouhamadoul Fadal moom Cheikh Mouhamadoul Bachir sëriñ Abibou nee na mi ngi lay woo kon nag ñu ngi ciy woo ñëpp di ci xaar ñëpp di ñaan sun borom tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla may ñu fekkee ko jàmm te tal ko te képp kuy ñëw jéego boo ci dox sun borom bindal la ci tiyaaba bindal la ci aw yiw bi barakati Cheikhul Khadim wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullah jërëjëf mbokk yi kon mi ngi noonu loolu mooy appel bi nga xam ne jël si woon nañu ko fii ci kër Serigne Fallou moom Serigne Bassirou te doomam ju baax ji dajale woon ñu fi muy Serigne Habibou Mbacké ma fàttali leen bis bi bokk yi samedi lay doon le 3 juin ca Tawféex kër Serigne Fallou moom Serigne Bassirou doon ngont moo xam ne ngontum xasiida la nu yendoo ko ba ngoon jot Serigne bi ci boppam bu nu jullee timis ba noppi mooy ñëw soññ mbooloo mi ñaanal leen yeewi leen kon bis baa ngi noonu bokk yi yàlla nañu yàlla defal tawféex ak wér-gi-yaram ba nu yegg ci ak jàmm barkeb Serigne Touba. bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba atawbatu nafsi jaalibatul futa hamdan li rabbil xaafiri san bilana waabili tawbina li lutfihi bina hamdan li rabbil xaafiri san bilana waabili tawbina li lutfihi bina summa salaatun ma salaamil musadim alal wasilati shafiina alkarim muhammadin wal ali wa sahaba ma xufiya zanbul lizi inaba haza wa inni lyawma qad nadimtu min kulli ma janatu musaqaltu